te vidéo yi salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi topp seen télévision Touba Belel TV mu ànd ak yéen déglu Cheikh Bara Ndiaye kaddu yu am solo yi nga xam ne rotal na ko jëme ko ci waa ji nga xam ne moom la ñuy tudde Omar Diagne mbokk yi nu ànd ak Touba Belel TV. xam nga li nga bëgg mënul nekk bu ñuy wax ak yow ñu jox la respect bu mat sëkk. boo tiflee nit ñi tifli la te gis nga dinaa la wax benn affaire bu ndaw tuumaal nga ma nag naan gars yi woo nañ ma xaalis affaire yooyu yëpp loolu lépp man garaawul man su ma jëmi bopp ji doo mës a wax ci man képp ma lay tontu te sa prochaine vidéo bu la neexee jëlal kilifa yi nga tudd ma man kese. gis nga ñun ay xale yi la sopp ay mënoon nga leen a rus defuma loolu man gis nga taggu doomu aadama sëñ Tuubaa dañu ci nandal bu yàgg taggu doomu aadama amul njariñ xasu doomu aadama amul njariñ sëñ Tuubaa nee na bu la nit taggee bul kontaan ci tagg wi ndax mën naa wàññi ko sax xas la bu la nit xasee bul mer ci xas wi parce que mën naa wàññi ko sax di la tagg jëlal taggu suñ borom rek nga def ko défense dox ta dem ñun nag lu dul taggu yàlla intéressé wuñu daanaka rek su ma la waxee dëgg xàmmeewuma ku may tagg ak ku ma taggul bu dee nag tuuma yi nga jël nga teg ko suma kaw tamit encore di wax naan ay rusi xaw ma lan li ngay wax yow xam nga ne ay tuuma la waaye amul jafe-jafe ndax gis naa la bi ngay live nee nga Fall Mbawor yow góor jigéen ka te wóor na ma ne yow xamoo Fall Mbawor mais gis nga fen daf laa jege taf rek sosal nga ko nga ne ko góor jigéen parce que neexoowu leen am ngeen ay contradiction rek léegi moom góor jigéen la daanaka sa live bépp noonu nga koy doxalee te nit ku nga xam ne yow yor nga jabar yow Omar Diagne sa première jabar divorcé nga benn yoon amaat jabar sa première divorce bi nga yoree ndaw si ba doyal bëgg a bàyyi danga ko tuumaal tuuma yu rëy yoo xamante ne du ma ko tudd parce que bëgguma laal ndaw si parce que nekkatu leen du sa jabar léegi mais danga ko tuumaal tuuma yoo xam ne yow xam nga li may wax famille ndaw si xam nañ li may wax sa famille si boppam xam nañ li may wax comme nag yow Rousseau yor jabar ba doyal di ko tuumaal yenn tuuma yu ngand yi di ko teg ci kawam man soo ma tuumaalee man jaamburu yàlla bi baal naa la ko parce que day oyof ci man parce que damaa xam ne maanaam du miin ngañ ñi yàgg suub la sa fen yii ngay fen nii du miin ngañ ñi yàgg suub la. bi capital am fii Sénégal Touba kan moo ko ñëwee ci surplus de ba muy wax lii 700 actuellement ñu ngi wax ko 800 officines pour même pas 40 pour 40 pharmacies déclaré trafic médicament bi kan moo koy def pour yow ko sant Diop la Diagne moo koy taxaw def ko biir Mbàkke Touba ba pare mu am benn impunité détrompez-vous donc détrompez-vous l'argent sale qui entre dans ce pays dama ne am na sant yoo xam ne soo ko amee tu es préservé et protégé te loolu am na Touba dama ne ba ci faux billet ba ci xaalis bu lewul bi am na si yoo xam ne Mbàkke lañ sant. nee nga léegi Touba kenn mënul werante ne ay pharmacie dafaa nekk d'accord kenn mënul werante ne trafic dafaa nekk loolu dama lay laaj fan la nekkul mais mënoo werante ne yow tamit Touba mooy dëkk bi ëpp ay juma ak i jàkka fii ci Sénégal mooy dëkk boo xam ne Cheikh Omar Diagne bu dee mosoo dem Touba ma wax la ne la su ñu demoon ba Touba ma yëkkati 1 milliard teg ko ci sa loxo bii ne la wëral ma trottoir Touba boo ma indilee ñaari mégoy cigarette ci 24 heures ma may la nga jël 1 milliard bi doo lekk 1 milliard bi parce que doo fa gis mégo cigarette te Touba ngandaayam daanaka toll na ne Dakar mooy dëkk boo xam ne dafa sell suuf si mënoo dox ba gis fa benn mégo cigarette doo dox ba gis ku ñuy jaay sàngara baa ku koy naan amu fa man mii di wax ak yow wallahi alhasim xàmmewuma yàmbaa xàmmewuma ko nit kuy tux cigarette bi ma génnee Touba laa ko njëkk a gis ci àdduna mus dund naa presque ba bëgg a dugg sama 20 ans musuma jàkkaarloog ab cigarette wala nit ku koy tux donc Touba amul dancing Touba amul feccukaay Touba amul bëreekaay Touba amul footballukaay Touba amul fu ñuy defee lenn loo xamante ne méngoowul ak suñ borom ñoom mbooleem yi bakkan soxla ñu koy dund dañ ko jël teg ko nële di dund yàlla subhanahu wa taala dëkk boobu nag su amee place bu ñuy jaayee pharmacie boo xamante ne garab yu baaxul nee nga moo fa am mais lu tax yow kenn mësul dégg ci sa nopp wala ci sa làmmiñ lu baax li sëñ Touba def Touba ak ñu baax ñiñ fa tabax
ba nga gis ponkal mu ne léng boo ko tegaloon fii sàngara xàmmeewu ko boo ko tegaloon fii yàmbaa xàmmeewu ko parce que sëñ Tuubaa da ko làqoon ci biiram dégg nga wa maskani salli minal fujaari wam nu ala ahli bi ma in jaari ak li mu wax lu baree bari ca madla du faw seen yi nga xam ne yi daf ko ñaan suñ borom ba may ko nga jël lépp net da nga ciy teg sa tànk bi léegi daal benn garab ba ay pharmacie te dinaa la défier boo yaakaaree ne pharmacie dafa am Tuubaa yoo xamante ne dañ fay jaay garab yu baaxul te mbàkke yi ñoo ko moom loolu danaa la wax dara tey dama lay laabiire Tuubaa bu fekkee 1000 pharmacie moo fa am waa Tuubaa gépp a ngi may seetaan duñu ma bàyyi ma fen amul benn pharmacie boo xamante ne borom wala ka fay jaay mbàkke la sant amu fa bu dee dafa am ay fetal yu fay baaxul it sëriñ si nga bëgg a tuumaal nañ ñoo ko fay def defuñu ko fa dafa fa tolloog nag Sénégal moom tolluwaay bi ñëpp xam nañ ko loi bi dëgëragul yu baree bari am na ci réew mi kenn weer diwu ko mais liñ mënta nangu mooy yow ci sa bopp nga bëgg a jël lépp loo xam ne ak baax la ak coono yi diine nga teg ci sa tànk yi jël yoo xamante ne nii boo demoon ba xam lan moo dugal police Touba sëñ Abdoulahi Lahat la mu bindoon ak Abdou Diouf maa nga fa bu fekkee lu bon dafa am Touba tamit neexul sëriñ si loolu moom na nga ko xam li ma koy jeexale mooy Cheikh Omar dégg naa la nga wax ne ma woole ci débat boo xam ne arabe lañ koy def nag yaakaar naa débat arabe ak débat alxuraan ak débat sunna ak mooy débat ak yow ci boppam moom lu ma bëgg la bu fekkente ne du la amal ngànt amuma ci benn jafe-jafe pour mu am moo xam nag bépp anam goo yaakaar ne rek arrangé na la pour ñu wax ci rek nañ ci toog incha allahu taala loolu moom lu ma yitteel la li ci des mooy wax nga ne nañ def débat ci arab bu dul woon ak nag li mën a dégg yow ñaanal Baye Ñas sax mënoo ko ndeke yow amaloo njariñ Baye Ñas yow nafaxanaa laahu bii xan nii nu ñu koy waxee naan man taalibe Cheikh Ibrahima Ñas la nafaxanaa laahu bii xan nii loolu boo paree nga dem firilu ko yow mënoo sax ñaanal Cheikh Ibrahima Ñas yow yaay nit koo xam ne tekki woo dara sa sëriñ bi nga jébbalu sax pour nga tudd turam defal ko ñaan sax ndeke da nga koy jaxase di mi ngi nii ci vidéo bi di nga ko dégg nafaxanaa laahu bii xan nii boo paree nga wax ñu lan lay firi gis naa la nga dem ci benn aaya alxuraan naan lasina yunfiquuna fi sarai wa darai wal kaasimin al xays wal xaafina xanni naas na ñëpp déglu li ci Omar Diagne teg ulaika humul muxsinuuna la ci teg loolu nag bëggoon naa nga wax mu fu mu nekk ci alxuraan te loolu yaakaar naa wallaahu yuhibbul muxsinina la war a wax dem wax ulaika humul muxsinuun nga xam ne aaya yàlla yi sax yow waxub aaya bu jub mënoo ko wax benn phrase arab bu jub mënoo ko wax dara benn moo bu jaaroo yoon ci arab mënoo ko ba noppi naan kaay ñu waxtaan ci arab xanaa nag ay fen fii la yem ay fen fii la yem waaw fan yii nag am na ndaw suy wax ak benn politicien naan da ko wéyoole du ma ci tudd tur waaye kooku moom yaa ko dàq fen loolu rek daanaka laa la doon laa biire di wax mbokk yëpp maa ngi leen di jégglu ci bu fekkente ne am na lenn lu ngeen dégg ci suma làmmiñ te miinu leen ko waaye daal na ngeen xam ne man Cheikh Bara Ndiaye laa tudd Touba laa dëkk lu nekk mën naa koo ñàkk ci àdduna ba mu des fulla ak fayda aku fit loolu moom yàlla may na ma ko bu wér a wér am naa fulla ci suma bopp am naa fayda ci suma bopp te it aw fit moom yàlla may na ma ko ba mu doy kon nag yooyu moom dafa àndul ak yii ñu Omar Diagne di woo waaw loolu rek laa doon leeral bu baax a baax mooy ñu xam ne rek lii may def suma fulla ak suma fayda ju mat sëkk laa ci àndal te duma ci daw loolu xale yi naan saala yaay ndeer il faut arrêter Omar Diagne il faut arrêter de parler il faut arrêter de mentir il faut arrêter de kejaw waaw toujours parler il y a trop de parler il y a rien de vérité dans sa parole il faut arrêter écoute